asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di yëkkati samay kàddu donte baaxuwuñ ko yëkkati nag ay kàddu ci lu mel nii yaakaar naa ne ñu bari miinu ñu ci waaye nag nu fas ci yéene yëkkati ay kàddu jëmale ko ci jëmm ji nga xamante ne bii moom la ñuy wooyee Cheikh Omar Diagne ndax moom dégg nañ ay propos ay waxam dégg nañ ko muy wax joo xamante ne bii wax ju gàkk la ju ñaaw ju tilim. joo xam ni itam àgg na ci dimension boo xamante ne bii mën naa yëngal am réew waaw ndax dégg nañ mu wax ni moom bëggul Serigne Touba nekkul ci xolam loolu moom nangul nañ ko moo xam waaye nag da caa teg leneen loo xamante ni bii loolu moom jàpp naa ne lu ñu war a lijjanti la loo xam ne kenn waru koo bàyyi noonu ndax dafa tuumaal ay gor tuumaal ay julit tuumaal nit ñu sell ñoo xamante ne bii xamuñu dul jaamu yàlla ak liggéey ak dunde seenu ñàq moom lañ xam mu yoonu murit li nga xamante ne bii moom la wax ci ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew di liggéey boo dégloo wax ji dafa mel ni ñoom ak jubadi ci njaayum dorog ak lu dëng ca lañ nekk ca la ñuy amee xaalis boobu ñu amit dafa wax ni ci diggante gàmm ak diggante màggal ak gàmm ci lañ koy dugal ci réew mi ndax boobaa état bi mënu koo contrôler xaalis bi ñuy dugal ci réew mi itam ci ay kilifa yi diine lañ koy jëmale yoo xam ne kilifa yi diine yooyu ñoo leen di raxasal xaalis bi ba mu set. su ko defee kilifa yi diine yi nga xam ñooy raxas xaalis bi ci ay waxam ñooñee lañ ci am pourcentage gaa yi jox leen ko la ca des ñu jël loolu nag di wax ju bon di wax ju ñaaw di wax ju tilim ju salte yoo xam ne jël na ko teg ko ci yoonu murit wépp ku dem fee nga xam ne fa la nit ñi nekk fa la murit yi nekk ci bitim réew kenn ku nekk xam nañ ci liggéey yu sell ca lañ nekk ci jaamu yàlla ak liggéey ca lañ nekk te mën nañu représenter Sénégal dignement ndax nekkuñu ci dara lu dëng nekkuñu ci dara lu jubati kon nag moom bu fekkente ni bi dafa bañ Serigne Touba bañ yoonu murit bañ tarixa ba wax ko wane ni moom li mu gëm mooy tarixa ci boppam moo war a jeex te mi ngi ciy def kemtalaay kattanam pour tarixa jeex ci réew mi jeex ci àdduna bi kon lii nga xamante ni bii moom la def ci màggalu Touba ak lettre bii nga xam ne moom la tontu loolu warta bett benn murit waaw waaye nag li nga xamante ni bii moom la yëkkati ci ay propos jëmale ko ci yoon wi loolee moom noonu doon ko dul bàyyi noonu ñoo ngi taxawal benn collectif boo xamante ni bii lii nga xamante ni bii moom la Cheikh Omar Diagne wax ci wàllu blanchiment d'argent bi nga xamante ni bii ne moom la tuumaal murit ni moom la ñuy def loolu dañu koy jël yóbbu ko ci kanam yoon càmbar loolu ndax defe naa ne ba mu ko waxee sax laata kenn jóg di porte plainte yaakaar naa ne ñi nga xam ne ñoo yor mbirum yoon di ko lijjanti waroon nañ ko woon ndax propos yu garaaw la def ci wàllu blanchiment d'argent ak ni nga xamante ne bi noonu la ko adduna bi baje ak ni mu ko waxee ni mu ko leerale kon kenn waru ko woon a bàyyi ba muy agsi fii kon lu ñu waroon a càmbar la ginnaaw ña ko waroon a càmbaruñ ko nag xëy na dañuy déglu ñi nga xamante ne bi ñoom la yëkkati kàddu yi tuuma yooyu jëme ko ci ñoom waaw loola nag bu soobee yàlla ñiñ ci war a waxal ak ñiñ ci war a diisool ak ni ñu war a taxawale collectif beeg ni ñu war a defee plainte bi yëpp danañ ko def ñëw teg ko ci kanam yoon Cheikh Omar Diagne tuuma ju rëy ji nga xam ne moom la yëkkati teg ko ci yoonu murit mu leeral loolee mu leeral ko ci kanam yoon ba mu leer te it ñii nga xamante ni bi ñoo ko jël jox ko poste bii nga xam ne moom lañ ko jox ñoom ñoo xam lan la leen fa mën a servir ak lan lañ ko tànnee teg ko fa loolu moom seen mburum bopp la duñ ci dugg duñ ci sori waaw waaye nañ xam ni lu mu leen mën a jariñ foofee ñu ko teg ca poste boobee dana leen fa yàqal lu ko ëpp fuuf tey ji effort yi ñu def ci màggal gi ñëpp gis nañ ko waaye déggoo kenn wax ci la ñuy wax mooy propos yu bon yi nga xamante ni moom la yëkkat teg ko ci yoonu murit moom la nit ñi gis wax ju ñaaw ji nga xam ne moom la yëkkati teg ko ci yoonu murit ak lii nga xam ne depuis 2009 ba léegi ñi leen fi jiitoon ñu ngi koy def mu gàntal ko ba noppi gàntal nu ñàkk teggin loolu la nit ñi wax boobu ba léegi déggoo kenn ko wax ci organisation màggal ki loolu ndaj nañ ko ci kon nag nañ xam ne fañ ko teg xaw ma lu mu leen fay liggéeyal waaye dana leen yàqal lu ko ëpp ci biir nit ñi dafa war a xam ni fi ñu ko teg ab république la ñëpp a ko bokk réew mi nag laajul xuloo laajul xëccoo laajul xeex réconciliation ci lañ toll lu jubalewaat nit ñi
nit ñi àndandoo jëm foo xamante ne bii ñun ñëpp bu ñu fa jëmee réew mi dinañu mën a amal njariñ nekk ci biir réew mi dinañu mën a amal njariñ ñu dund fi ci ak dal dund fi ci jàmm kenn ku nekk li nga xamante ne bii mooy sa wàll di sa cër ci biir réew mi nga mën caa jot na nga ca war a jote réew mi réewum jàmm la. waaye ñu mel nii waxtu wu jot ñoo yëkkati fitna ci biir réew mi su ko defee kenn ku nekk di wax xol yi suusaloo xol yi féewaloo su ko defee loolu du dem fenn. kon nag ñi nga xamante ne bii ñoo jël liggéey yu toll noonu dénk ko moom nañ xoolaat ab taxawaay moom ci boppam te képp koo xamante ne bii ñi ngi jël ay responsabilité yu kawe di la ko dénk ci biir réew mi nañ la càmbar ba responsabilité yooyu mu doon responsabilité yoo xam ni mérité woo nga ko te war nga ko yor doo fa yàqal kenn doo fa xeex kenn doo fa wax kenn lu ñaaw doo ko fa def ndax réew mi nag ñëpp ko bokk te kenn ku nekk da ngaa am ab cër. man nag Serigne Touba mooy sama lépp ku ko fi ni ñuk ma ne la fi ñël ku fi ba Serigne Touba ñu bala fi mënoonoo bañ a seq ak yow dara ba àdduna di tukki waaye nag li nga xam ne mooy sunu cër ci réew moom duñ ko bàyyee kenn dañ cey taxaw ba nin ko war a jote ñu jote ko noonu. amul kenn koo xamante ne bii nag cër bi Serigne Touba am ci Sénégal gii mën nga koo xañ du kenn cër bi Serigne Touba am. kenn ku ko mën a xañ amut waaw te lii cër bi dañuy xeex ba jot ci ndax baatub xeex moom siiw na ci réew mi waaw baatub xeex siiw na ci réew mi lool te ñu bari ñu doon xeex kay seen intérêt moo taxoon ñu doon xeex ak seen i bëgg-bëgg moo taxoon ñu doon xeex kon nag lii nga xamante ni bii moom la yoonu murit am nga xam ni ci jaamu yàlla ci liggéey ci maandu ci lu ñu seen dara wekk ko ci nguur luñ am ñoo ko amal seen bopp kon respect bi ci war dañuy bëgg ñëpp jox leen ku leen ko joxul nag def leneen tam dañuy taxaw jàmmaarloo ak yow kon nag ñun collectif bi incha allahu danañ ko taxawal ci fan yu néew li nga xamante ni moo ci war itam danañ ko def Cheikh Omar Diagne li mu wax dina dem taxaw ci kanamu yoon leeral ko ba xam wax ji mu wax fan la ko jëlee ak yenn preuve la ci am ba tax mu wax ko. jërë ngeen jëf ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah